ñu ñëwaat yéen ci tafsiru Qur'an bi ñu ànd ak yéen tey ñu war a tàmbalee ci suurtu Yuusuf nag saar la woo xam ne saaru doy waar la saar la woo xam ne it saaru tabaarakallaahu bu kéemtaane la boo gisee nag suurtu Yuusuf bariwut ci alquran li yàlla di nekk di ko nettali benn barab la ko nettali mooy fii kazalika lu mel ni Xudar alayhi salaam histoire Muusa benn yoon la ko yàlla nettali te mooy tabaarakallaahu ca suurtu Kahf selangaaji ndax yooyu lu tax yàlla mu demee noonu ay xisas la yoo xam ne bokkut ak xis yi njëkkoon yu jàll comme Muusa ak Iisa ak ñi nga xam ne dañ daj yu métti seen nit ñi di leen nangam coono yooyu amul fii dégg nga moo tax yàlla benn barab rek la mooy suurtu Yuusuf saar la woo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Kaab moo ko nettali mu ne xamal leen seen jaam yi suurtu Yuusuf ndax suurtu Yuusuf képp koo xam ne xam na ko sukuraatu dee day oyof ci moom te yàlla dana ko jox kàttan dégg nga de ba du iñaane benn julit kon saar la woo xam ne it borom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne jàng na ko fekk mu ne ay njàqare ne si ay jafe-jafe ay xat-xat dana dëñ waaw loolu moom tabaarakallaa lu dëggu la dégg nga saar la woo xam ne nag yonent yàlla Yuusuf ay doomi baayam ñoo ko tarbiya ñoo ay sëriñam ñoo ko jaarale fi nga xam ne moo fa jaar ba àgg fu mu àgg waaye saayiri laa yi nag boo leen xoolee day mel ni ñoom dañ ko iñaane day mel ni dañ ko soxore day mel ni dañ ko teg naa nga waaye déedéet ndax ñoom ay yonent lañ kon yooyu def yëpp dafa mel ni yàlla ak aadama ci ësal yàlla wax aadama ci saayir na ko wala taqaraba haadi sajara fatakuna mina zaalimiin la ko wax ci saayir waaye ci baatin daf ko yootal na ko su ma la waxee bu laal garab gi na nga ko déggee mooy laalal garab gi ndax laal gi ngay laal garab gi si lay sukkandiku si sabab boobu man yàlla wàcce la ci kaw suuf su ma la wàccee ci kaw suuf si lay bindee fi su ma coobara daw ñama waxoon ne dem àjjana dem àjjana ñama waxoon dem safara te ci la yonent bi salaasa war a feeñ ci la yonent yi war a feeñ ci la borom war a feeñ kon aadama lekk gum lekk garab gi moo tax yàlla dafa wax ne aadama mooy na waaye yàlla tànn na ko asa aadama rabbuhu waa fa taba kon loolu noonu la mel fii Yuusuf saayir gi day mel ay doomu baayam dañ ko teg sax fekk te yooyu yëpp yàlla moo leen ko digal ci baate dégg nga kon noonu la demee de moo tax suñu borom dafa wax ne alif laam raa kooku am ñu ne mooy anallahu araa wa asmahu sualuhum wa iyaak man yàlla maa ngi dégg maa ngi gis seeni laaj ak seeni soxla loolu am ñu ne mooy tabaarakallah am ñu ne alif gi mooy junju allahu laam gi junju jibril raa gi junju rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon alquran mu ngi bàyyi ko ci allah jaar ci wasitu jibril alayhi salaam wàcc ci xolub seydina muhammad mooy alif laam mim ra dégg nga kon mu ngoog de am na ñu wax loolu ci borom xam-xame moo tax kon mu ngoog dégg nga loolu la yàlla na tilka mu ngi na tilka te mu ngi lii mooy lii nga téye rek waaye daa bëgg a wax ni saar wi nu mu amee doole ak nu mu baaxee moo tax mu andi ba ak tilka mu ne tilka loolu de ayatul kitaabi mooy aaya téere mooy alquran almubiin ba aji biral lépp de maanaam xisas Yuusuf yooyu ñu bëgg laa jàngal mu ngi làmboo ci biir téere bii ñu jox la muy alqurani karim tilka loolu de mooy saar woowu ayatul kitaabi mooy laay téere muy alquran almubiin la aji biral lépp leeral lépp muy alqurani karim innaa naka ñun yàlla anzalnaahu wàcce nañ téere bi waaye téere bi ñu wàccee moo làmboo sootu Yuusuf bii ñuy wax qur'aanan def ko muy alquran arabiyan bay ko ju langue arab ñu def ko qur'aanan alquran afa mi wàcce qur'an la te yàlla waaye bu mu wàccee ne la nekk arabiyan lan moo tax yàlla def ko arabiyan la'allakum ngir yéen ta'qiluuna ngeen mën a comprendre li ci biir téere bi xam nga yàlla bu fekkoon waa Màkk day ñëw téere bi nekk français
wala mu nekk bambara wala mu nekk tukulóor wala mu nekk leneen kon waa Màkka dañuy taxafee ne ko yow Muhammad bëgguñu gëm ndax ñun arab lañ moo tax yàlla ne leen alquran surtout fussilat walaw ja'alnaahu qur'aanan a'jamiyyan la qaalu lawla fussilat ayaatuhu yàlla ne su ma defoon téere bii mooy alquran ajam mooy loo xam du làkk arabiya kon de tabaarakallaahu da nga dégg ñu ne lawla fussilat ayaatuhu lan moo tax yàlla aaya bi mënu ko def arab yi mënu ko comprendre moom mu de bëgg ñu gëm la kon loolu moo tax yàlla def loolu la'allakum ta'qiluun kon nga yëg na alquran de sa yàlla bokkut alquran ji wa alquran ji mooy teetal boobu rek ndax yàlla dama ko def arabiyan pour lan la'allakum ta'qiluun kon ci laam ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko defee arabiyan pour yéen ñu mën a dégg maanaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax loolu la wax de moo tax nag am na ay hadiis yoo xam ne terew am na ay nit yàlla yu ko gorajal waaye terew taal am na solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg na arab ngir ñett mooy lan man arab la alquran arab la wa ajna bi ñuy làkk arab la ñuy làkk beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li alhamdu yawmal qiyaama suma loxo laay nekk ku gën a jege ci man ëllëg xam mu ne suma drapeau mooy al arab yi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon nag arab lu am solo la lu lay xam ne arab lu am solo la alquran nu fooree yàlla tànnal ko làkk mu ñu arab moo la xam ne mboolem làkk yi arab moo ci gën a riis yàlla mu ne naxnu naqusu la tegam naxnu ñun yàlla de naqusu dañ jàngat naqusu dañ nettali alayka waral la ahsanal qasasi gën caa rafeti xisa waaw alquran léppam ahsan la kon afaal tafdil fekkee da nga ko jëfandikoo mooy ahsanal qasas yi dañ la ko nettilil kon loolu mooy lan mooy kon saaru yuusuf xisa yuusuf alayhi salaam ni ko yàlla nettalee ak nu mu ko jaarale xisa boo xam ne xisa bu rafet la waaye nag loolu teewul nag gën a rafet xisa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee tamit de xam nga lan moo tax borom xam-xam yi ñu tuddee saaru yuusuf ahsanal qasas ndax li nga xam ne moom la làmboo ci ay xeeti xam-xam ay xeeti njëriñ ci wàllu diine ak wàllu adduna ak wàllu siyaasa ci wàllu mbuur ak ci wàllu pexem jigéen ñi def ci yuusuf dana nekk bi saar yi ak muñ gu yuusuf doon muñ ci noonam yi ak jéggalu gum leen jégg gannaaw bu mu leen jekkoo am ñu ne moo tuddee ko ahsanal qasas am ñu tamit ñu ne lu ñu tuddee ko ahsanal qasas ndax yontu yàlla yusuf alayhi salaam yontu bi wax na ci moom ne innal karim ibnal karim yusuf ibn yaqub ibn isaaq ibn ibrahim kon loolu mooy ahsanal qasas nee na doomi ku tedd mooy yusuf alayhi salaam ndax danaa yusuf ibn yaqub doomu yaqub la du yonente yaqub ibn isaaqa la du yonente isxaq ibn ibrahim du yonente kon yusuf yonente la baayam yonente la maamam yonente la maamaatam yonente la loolu ko am yonente mu ne bu fekkoon askan rek a jara ndamoo konoon Yuusuf mooy gën ñëpp ndax gis nga nu mu teddee kon loolu moo dina ahsanal qasas loolu la wax am na ñu ne dañu tuddee ahsanal qasas mooy lam ñaan ci biir saar wi tawaffani musliman wa alhiqni bis saalihin tawaffani musliman lil xaqi muxtaqidan bi sirri lutfika ya latif ya allah waaw kon mu ngo xasin qitaami wa ixraaji wa rixlatana bi sirri lutfika safi miyaayi wa awqaati wa rufxatna bi sirri lutfika tayib siyaabi wa kaafuuri wa maxsilana yëpp bi sirri lutfika kon tawafani musliman googu yuusufa ñaan wa alhiqni bi saalihin ñu ne moo dañu yàlla ne ahsanal qasas am na borom wax la loolu ñu ne taswijuhu ndax tak bu mu takkoon ki nga xam ne moo dàq si jabar jigéen jamono mooy Zaliqa boo ci bisaare am ñu ne moo tax yàlla na ahsanal qasas waaye daal ay wax la ci borom xam-xam yi daal dégg nga de am na nag ñu jël ne ahsanal qasas aji rafeti qissa la kon borom xam-xam ne ahsanal qasas bu yàlla wax rek moo lay xamal ne li doomi bàyyi muy def ci biir saar wi kooku mënul ñaaw ndax yàlla xas tuddee saar wi ahsanal qasas lu rafet kay dara mëntu waa ñaaw solo waja kon na xam ne ñun yàlla naqsu ñooy jàngat ñooy nettali alayka waral la ahsanal qasasi gën caa rafeti qissa dañ la ko nettali
mooy ren bi ma awxaynaa la wax yu nañ ko ilayka jëm ci wa haada alquran bil alquran wa in kunta te wa innaka lay mbirte mbir kunta nekkoon nga yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min qabli yi njëkk ñuy wax yu alquran jëm ci yow la min alqaafilin bokk ñi nga xam ne tabaarakallaahu xisa Yuusuf nekk nga xam ne xamoo woon ci dara xaafilin gi doo ko firee sàggande yontu saa sallam mosta dog diggante ma boroomam waaye njëkk yàlla ko nekk histoire Yuusuf yontu yu loolu mosu toq si xelam mosu ko xam loolu moom dëgg la la min alqaafil bokk ñi nga xam ne day réeree xisa yontu yàlla Yuusuf ndax man bu waa man maa la ko ne seen waay lan mooy xisa bi yàlla ne na fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is qaala ba waxee Yuusuf yonent yàlla Yuusuf ba waxee li abihi ñeel baayam ba mooy Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim Yaqub lu tuddee ko Yaqub dafa amoon mbokk bu ñu Isa ñoom ñaar ñoo bokk benn biir ba ndee war a juddu Isa ne ko Yaqub mu war a génne mu ne ko ba mu njëkk a génne ma galang suñu yaay dee Yaqub mujj génne ñu mooy Yaqub ñu ne mu mujj génn ak histoire yi ci téere ba def tul bayan andi ci benn xisa waaye tur bi daal foofu la bàyyee ko mooy moom seex la woon moom comme nekk ci biir ba moom mujj génn tuddee ko Yaqub waaw li abi yi ñeel baayam ba mooy Yaqub mu ne ko yaa abati yow baay Yuusuf ma woo de gi nga yaa abati mooy tu la sàllalu say waajur yaa abati yow baay inni naka man Yuusuf raaytu gis naa su may nelaw lan laa gis ahada hasara benn fukk kawkaban ci bidiw wa shamsa ak jant bi wal qamara ak weer wi man de raaytuhum gis naa leen saajidina mbiru ñëw sujjóot lii ñeel ma man gis nga lu Yuusuf wax de la ko baaji tontu nag xaala baaji na ko yaa bu na suma ndoom gis nga nu ko tasxiree ngir ñemente boobu Yuusuf fukki at ak ñaar rek lam mooy moo yaa bu na suma ndoom ruux yaa ka sa génti lan laa tax sus bul nettali ruux yaa ka sa gént gi lépp bala laa tax sus bul nettali ruux yaa ka lenn sa gént gi daal bu si wax dara waxuma la ngay wax lépp ala ixwatika sa mbokk yi te mooy sa doomu baay nekkoon nañ tabaarakallaahu fukk ak benn ak suñu fukk ak ñaar bu ko defee fa yakki doo ñu pexe làkk ñeel la kay den ak pexe de ndax ñu ne ko Yuusuf ne soo doomu bàyyi nuñ baaxee ak ren def loolu mu ne hey inna shaytaane naka shaytaane adduwun noonu la mu biinun bu aji biral noonam li insaani ñeel doomu aadama loolu la Yuusuf a gént boobu mu ngi am fukki at ak ñaar moom yonent yàlla Yuusuf mu tëdd gént gis tabaarakallaahu fukki bidu ak benn yaa ngi dégg ak jant bi ak weer wi ñu sujootal ko sujootu tahiya màggal ba mu paree nett lu ko baayam yonent nga xam ne firi gént mu xam ne gént gi lu mu undu lu yéeme la xam ne gént gi la muy tegtal lu kawe kawe la te loolu mooy lan mooy Yuusuf mooy gune sa kër gi de waaye magam yii ak baayam ak yaayam Yuusuf dina mujj nekk leen kilifa ñoom ñëpp su jootal mooy tett na Yuusufa mooy seen kilifa ñoom ñëpp mooy nangu nga ne ba dina ñëw ñoom ñëpp dañ nekk ci ronam nekk ci ndigalam ci ay teram lii la gént gi du undu boo gisee nag mun a was samsa wax ba pare soo wax na was samsa wal xamara xam nga def ne in ahada hasara kawkaban daa di na was samsa wal xamara loolu li mu tettal mooy Yuusuf ba dina ñëw dina teqalu ko baayam ak yaayam ak mbokk mi waaye mbokk mi laay njëkk a gis nag bu gisee mbokkam ba ab diir soo ko gis ki nga xam ne mooy tantam xam nga yaayam daa gaañoon ba rakkam di juddu Bunyaamin après soo ko gis yaayam moo tax boo xoolee Yuusuf gannaaw gis na ay magam te ñoom xamuñ ne mu Yuusuf la dégg nga de gannaaw ko leen la wax nag andi leen waa kër gi yëpp ñu ñëw kon boo gisee alxuraan ne ahada hadara kawkaban daa dina was samsa wal xamara moo la xam ne Yuusuf baay ak yaay ñoom lay mujj gisaat kon loolu mooy tegtal bi dégg nga de Yaquba ne ko nag gént gii nag su ma sañoon bul ko nettali sa mbokk yi ndax ñoom boo leen ko nettalee dañ xam lu muy firi te boobaa buñ xamee lu muy firi
seytaane mën na leen jàpp dégg nga de ba def leen loo xam ne tabaarakallaahu gënul. am na ñu ne ñii boobu nekk yonente am ñu ne boobu nekk na yonente ay anbiyaaw lañ waaye yàlla moo jaar lii ci ñoom jox leen ci digal pour ñu tarbiya Yuusuf ndax Yuusuf la mu war a doo ak fu la mu war a doo ci kilifa bu nekk si doon bàyyam ne du sotti foofu ñu am ñu ko jaare la selawaay moo tax yàlla te bu nekk ci bàyyam ni mu ko bëggee ak du mel ci xolam du sotti moo tax kon yàlla jaar la tarbiya Yuusuf ci loxo ay doomu bàyyam ñu teg ko coono yooyu yëpp ndax coono yooyu mooy tax Yuusuf mën a àgg moo tax ñu ko fay jaaral loolu lay wax mu ne kon na nga yëgee fi nit nekkul gént ku gént dafa am ñoo ko war a wax am na gént yoo xam ne wax sa da koy wax soppi loolu la yontu saa wax am na gént yoo xam ne bu ko wax sa noonu ndax am loo xam ne boo ko waxee nit day xam lu muy firi ak lu muy teg ëllëg bu waa nag dogal yàlla nag kenn mënu ko fànq waaye dina si jéem a teg ay coono ba nga sonal la ci waaw moo tax kon na ngay xool ñooy nit si gént waaye gént naa nangam kenn ku xam mën naa xam ne lii de nangam lay und mu commencé ay pexam yàlla nee na wa kasaalika naka noonu ñu tànnee Yuusuf alayhi salaam ci biir ay doom baayam yetta bii ka la tànn la rabbu ko sa borom de yow yonent yàlla Muhammad de bala wax loolu bala déet Yaaqub moo ko wax loolu wa kasaalika na ko yetta bi rabbu ko ba mu nettalee Yaaqub ba ko Yuusuf nettalee gént gi Yaaqub ne wa kasaalika naka noonu de waaw noonu la demee de yett bii ga den la tànn rabbu ko sa borom de ni nga ko géntee noonu la demee yàlla moo la tànn ci biir say doom baay yëpp yow Yuusuf alayhi salaam wa yuallimuka da dan la xamal min ta'wil ahadis yi ci firi waxtaan mooy gént waaw gént bu mën a doon yàlla dana la may nga mën kaa firi moo xam malakiyun la bala seytaan yun la bala lu mën a doon loolu la ko Yaaqub wax te yemu ca wayutti mu dana motal ni'matuhu xéwalam alayka ci yow Yuusuf wa ala ali Yaaqub ak ñooñ Yaaqub wa ala ali Yaaqub moo tax borom xam ne ay doom baayam kon ay yonente lañ woon ay anbiya lañ woon na wa ala ali Yaaqub dégg nga kon beneen bi mooy Yuusuf daf na inni araaytu ahada hasara kawkaban te xam nga ne biddiw dafay leer kon loolu mu la wala xamal ne ay doomi baayam duñ nit ci kese ay anbiya lañ moo la wax ne ay kilifa lañ Yuusuf da leen a bëgg rek waaye ñoom ay kilifa lañ ay anbiya lañ Yuusuf moo nekk mursal lu mu teg kama atabaha kem num ko motalee xewal nga ala abooy ka sa ñaari waajur ya min qablu njëkk waxtu wi bala min qablu njëkk la yow Yuusuf alayhi salaam maanaam min qablik kan la Ibrahim wa Ishaq tudd la ñaari baay da xam nga ne Ibrahima maama Ishaq Yaqub xam nga mooy bàyyi Yuusuf Ibrahima mooy bàyyi Ishaq kon maanaam maama ay maama la tuddee ay baayam selon waaw moo tax kon dagan na ci arab nit ki nekk sa diw nga ne doomam la waaw léegi wax moo tax ba demee ci borom daaru mi wax ci nee na booy lim doomi Cheikh na Tijaan yi booy lim doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ci limaale Cheikh Tijaan ndax sët day nekk doom ndax mooy taxawaay doom rek moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom gisee Cheikh dam na ko ante wala di xàqan la ko wax kon bu ne kama atama ala ab wayka sa ñaari waay juree te mooy kan min qabl mu ne Ibrahima Ishaq te Yaqub mooy bàyyi Yuusuf Yaqub moom baayam kan la Ishaq baayam kan Ibrahima kon ay maamam la tuddee ay baayam sela wàll ña dé wàll inna rabbaka naka sa borom de alimun aji xam la hakimun te aji xalañ la de yàlla neen laqad kaana fi Yuusuf wa ihwatihi ayatun lisaa'ilin sama borom laqad dëgg-dëgg kaana nekk na fi Yuusufa ci yonent yàlla Yuusuf ihwatihi ak mbokkam ya ayatun ay miracle yu rëy yi tet la kàttanu yàlla ak xarañam li saa ileen ñeel way laaj ñi même ñu laaju it am nañ ca soxla seen waay loolu kañ la mu ne isqaalu bañ waxee ñoom doomi baayam ya ndeysaan ñu xamuñu la Yuusuf ñoom ñoo waxtaan seen biir ne si àll bi na isqaalu waxee ñoom ne la Yuusuf wa aqu ak mbokkam ma tamit Bunyaamin ahabbu ñu ëpp cofeel ila abina jëm suñ bàyyi min naa suñun ñu ne Yuusuf daal ak Bunyaamin suñ bàyyi moom lañ gën a bëgg fekk ñoom ñoo gën a nekk xale ñun ñooy dem tool ñooy sàmm ñoo yor gàtt yi ñoo yor lépp suñ bàyyi lépp ñoo koy defal ba noppi ñaañ ñi la gën a fonk ñaañ ñi la gën a teg ci kaw fekk Yaaqub fu mu toog rek day aw Yuusufa teg ko ci kawam di ko fóon di ko raay def ñi ngir lan xam ne ndonn gu nekkoon ca maamam ya yàlla def na ko ci
yonent yàlla Yuusuf moom loolu la ko doon màggalee loolu la ko doon taxasimalee moo tax waajur dana xam doomam mel ni waajur bu xamee cëru doomam day mel ni taalib si loolu mooy tax nga mën a jëriñu di da nga koy màggal da nga koy taxasimal ndax cër boobu yow yàllaa ko def ci moom foog nga nangu cër boobu Yaaqooba nag gis na cër Yuusuf ci biir doomam yëpp xam na cër bu yàlla jox Yuusuf ndondu maamam yëpp yàlla def na ko ci Yuusuf alayhi salaam yàqay di nangu ko ay te ñoom nag xamuñu woon loolu yaakaar ne ay bëggilu wàllu kii nii la ñoom ñu ne war na xam ne ñun de xosbatun mbooloo lañ bala teguloon war na xam mbir moom ñun xosbatun ñuy mbooloo xam nga xosba mooy fukki nit jëm kaw loolu mooy xosba bokkutan nafar mooy ñetti nit jëm juróom rextu nag mooy diggante juróom ak ba fukk waaye ñu ne war na xam ne mbir moom ñun de xosbatun mbooloo lañ inna abaana nag suñu baay la fi dalaalin mu ngi ci njuumte de du réer de yonent du réer maa suñu bàyyi lu mu def ni njuumte na te Yuusuf bu ñu amee ci kaw ñun te ñun ñoo ko yoroon lépp xam nga yàlla dinaay def noonu yàlla dinaay def noonu fekk la ko waral rek mooy tajliyaat yi mag attan bu na attanu ko da nga am doom kii mooy dem ci àll bi di bay mooy téye machine mooy yenn dugub ji mooy yenn gerte mooy yenn lépp te doom bu ci kër gi da mu tolle bu waxee nga jëne ko tàngal jënal ko tabaarakallaahu may ko xaaye xam nga la moo tax tajliyaat yi wàcc ca tool ba gune gi attul ko tajliyaatu ngoosi tajliyaatu téye machine tajliyaatu naaju tàng gune attunu ko kon bul jàpp nag kii daf la gën a la kii waaye kii lu mu attan mooy toog ci pegg nga yónni ko may ko guru mu yëy may ko tàngal may ko xaaye loolu attan boo xamee woon da nga dana gën a fekk tajliyaat yi moom la kii attan lu rekk la ñoom nag loolu la ñu xamoon seen waay loolu la yow ma xam dana xam de yontu saa am na ñoo xam ne duñ yonenti duñ woy sahid te ëllëg yow ma xam yonenti yi ak woy sahid dañu ni ñee mooy wali yaari ñooñu ñan la mooy ñi nga xam ne ak luñ tajliyaat yowmal xiyaam yi bu ko defee coono bu yonenti yi daj fa ñoom duñ ko daj loolu comme nii rek dégg nga ñu ne inna abaana nekk suñ bàyyi de la fi dalaalin mu ngi ci njuumte mu biinu mu bér de xam nga ñoom luy dem problème borom xam-xam ne nazaru ila suurati Yuusuf waaye walam yuhiitu ilman bi maanaaw fa qaalu maa qaalu walam yaarifu anna Yuusuf akbaru minhu bi hasabi xaqiqati ñoom nag xam nga problème dañ xool saayiru Yuusuf na lan kii gune la suñ rakk la kaat la fekk ñoom dëgg la Yuusuf seen rakk la ci saayir waaye seen mag la ci baati ñoom mooy seen kilifa ci xaqiqa Yuusuf mooy seen kilifa ndax koo xam ne noonu baay ak maam yi mu ngi ci loxoom yàlla dem na ko ci jëmmam kooku boo ko jàppee gune da ngay caxal sela waay ñoom loolu ñoom saayir Yuusuf lañu xool na kii gune la si rakk la seen rakk-rakkaan la waaye fekk xaqiqa Yuusuf moo leen mag yuntu saasam dana yónni Abbas Abbas xam nga naan la bàyyam moo bàyyi yéen du ñoo bokk dana yónni Hamsatu loolu aada nangu ko say bàyyi nga yónni leen kon loo si dégg mooy xaqiqa bokkut ak zaahir waaw aleykum salaam xaqiqa bokkut ak zaahir waaw moo tax affaire sëriñ mën na yónni ko mag ndax xaqiqa moo bokkut ak loolu ñii ne loolu la Yuusuf moo leen mag fuuf ba mën a gi moon waaye ñoom gisuñ loolu moo tax ñu sama bàyyi dafa jëm léegi ñoom ne lan lañ xalaat saa wu dee waar la uxtuloo Yuusuf loolu teyoon ñoom buñ xalaatee ñu ne waa uxtuloo Yuusuf c'est ñoom ñoo ñooy xalaat loolu ci àll ba de ñu ne uxtuloo ray leen Yuusuf daal bi ngeen bëggee lii dëñ nañ fexe ray ko am ñu ne déedéet xëy dafa ëpp mu ne aw itraahu bala ngeen sànni ko ardan bi nga def ko nekkee rek ardan ak suuf soo xam ne kenn nekku fa te kenn xamu fa ñu sànni ko fa bu ko defee yaxul dana féex lëkkum ñee leen waju abikum seen kanamu bàyyi wa takunu ngeen nekk ci lu dogu min ba'di gannaaw Yuusuf qawman day nit saalihiin ñu way juboo seen bàyyi seen wala gaa yi ne dañ koy jël ray ko bala jël ko exilé ko génnee ko fi yóbbu ko ci àll ba kenn xamul su ko defee bàyyam bu leen gisatut jàppee leen yéen ngeen nekk comme Yuusuf ñoom loolu lañ xalaat sànni ko walawla an kataba alayhim jalaa la azabuhum fi dunya seen wajo ñoom loolu lañ xalaat qawma saalihiin maanaam ñoom loolu lañ xalaat waaw léegi ñoom ñu teg ne beneen bi fii ñoom li ñu wax fii nag yonent rek ko sañ nag ndax yonent xam ne na koo xam ne nabiyu la ak koo xam ne am digal yàlla moom xam ne na ala kulli xaal mujj gu rafet ci lay faatu xam nga yonent moom du dee mujj ñaaw kon lu tax ñuy wax ne jël nañ Yuusuf ngeen ray ko bala ngeen sànni ko
su ko defee wa takkuunu da ngeen nekk gannaaw bu loola min ba'di gannaaw bu ngeen sànni Yuusuf da ngeen rey ko qawman da ay ni saalihiin ñëwee baax loolu fu ngeen ko mos a gis xaaral ma mooy yàlla soo ma paree jéggul yàlla est-ce que wóor na ñoom lan lañ wax fii de xoolal soow maa xoolal fii tooke baa ngi nii lii tooke la summ la lii saafara la nga ne xaaral ma naan tooke su ma paree naan saafara wóor na wóor ñoom loolu mooy nga ne xaaral moom mooy sama paree jéggul est-ce que wóor na ñoom loolu lañ wax nañ ko rey suñ paree jéggul yàlla bu waa dañ baax loolu yéen rek ko sañ jarut rey rek boo na xaaral moom mooy yàlla sama paree tuub mu nga dee foofu de wa takunu min ba'di qawmin saalihiin ndeysaan si wax jam léegi bañ waxee lii nag xaala wax xaayilun aji wax minhum sa ñoom ñu ne mooy Yahuda ñu ne moo ca mag moo ci gën a rafet xalaat te moo ci gënoon a tane ci Yuusufa mu ne déedéet laa taqtuluu bu ngeen rey kat Yuusufa yaay ñu ne ko lu ñuy def mu ne wa alqoo sànni leen ko fi xayabaatu jubbi ci xóot lëndëmi teen ya xayabaat mooy firi xëy bi mooy teen boo xam ne dafay lëndëm ne bu boo yundoo doo gis nit ko fa nekk doo gis ndox mi ndax xóotaay bi ñu lay ut teen mel noonu ngeen sànni ko fi xayabaatu jubbi bu ko defee ne lu mu teg fa xayabaat yaltaqitu bu ko defee dana ko loolu de yaltaqitu dana ko for baxdu sayaar lenn ci mbooloo way dox yi tukki ya in kuntu na nekk ngeen faaxinde way def bu dee fekkee dem ngeen bay def dara Yuusuf Yahuda ne leen bu ngeen ko rey xool leen teen bu kenn root du ngeen sànni ko wa xam nga ni daanaka ak rey waaye moo tane baxdu sayaara moo fii mbooloo muy dox di tukki sayaara waaye léegi si ne moom leen tuddee jumtukaay tukki yi war waaye ñu koy oto ñu ko tuddee sayaara ndax la moom lañu tukkee in kuntum faa'iliin mu ngi mel nasaara bi firi seetaan léegi moom tuddee weer loxo day dox lu wax xaaloo lii lañ wax ne ñoom complot ko nag ñu ñëw xaaloo ñu wax ne yaa abaana ayo suñu baay maa laka lan moo la ñeel laa te amaanaa doo ñu wóolu ala Yuusuf si Yuusuf te wa innaa naka ñun la naasihuuna wa innaa te mbiroo naka ñun la naasihuuna way laay biir nañ la woo ñeel Yuusuf arsilhu yebal ko maanaa mu ànd ñun xaddan ëllëg ñem ci àll ba yartax wala yartaxi da ngeen def yartaxi njàngi ma yartaxi laay mi boo defee yartaxi mu for ci àll bi xam nga àll boo demee garab yaa ngi fi mango yaa ngi fi fruit yi ñu ngi ci biir àll bi wa yarhab mi fo ànd ñu foogu dagan mooy daw dàqante ak yu demee noonu dégg nga wa innaa naka ñun la xaafisuuna way wëttu leen loxo ñeel Yuusuf loolu lay wax bàyyi jox ñu Yuusuf ñu ànd moom toog gi ci kër gi nii doxut dafa war a yëngatu ji ànd nañu dem ci àll foo loolu lay wax bàyyi de yarab dégg nga waay ñoom foog yi na nekk foofu xaraam de foo yu dagan rek comme ni nga waxee dégg nga lii lañ wax bàyyi de léegi lan la Yaaqub tontu nag xaala Yaaqub ne inni naka man la yaxzunu nii dana ma jàqaloo an tashaboo ngeen demee bii ci Yuusuf wa aqaahu danaa ragal an yakulahu ba lekk zibu tilli namu ci ab tilli bu ñëpp xawaay zibu tilli ndax fekk foofu suuf soo dafa nekkoon ardun masabatun suuf su bëri woon tilli la waaye Yaaqub moom moo leen may lay affaire moo damay xool affaire dëgg-dëgg baatin na maanaam ñoom doomu Yaaqub bi xamuñu ne til dinaay lekk ñoom moo loolu xamuñu woon ko ñoom moo si ba xam waaye Yaaqub moo leen ubbil buntu ne na maa ragal til lekk xam nga ko ñii jël nañ la fi war a lay ba am ni war a lay ëllëg ndax mu ne waaqaf an yaakula zib damaa ragal ba lekk azibu tili de wa antum te fekk mbir moom yéen xaafiluuna way sàggan ngeen xam ne wul su ko defee yéen du ngeen ko bàyyi xel tili lekk fekk ñu ne am na ñu Yaaqub dafa gént gis Yuusuf ay tili yu bëri lu mat fukki tili ak benn ñu tiim ko kenn ku ne di mel ni di mat mooy fukki doom benn yi rek dañ koy fexe la dégg nga xaaloo xoolal gaa yi doom yi ñooy wax xaaloo ñuy wax ne wallaay la in akuluhu wallahi bu lekkee Yuusuf asibu tili wan naan to fekk mbir ñun xosbatu nii mbooloo innaa nag isan boobu de la xaasirun way perten kon dañu nga xam ne tekkuñ dara fukki nit ak benn am na suñu rakk tabaarakallaa tili lekk ñu xoole bàyyi kanaa da nga moo ñu tekkuñ dara kon
dégg lu ne waaye ne arab al balaa mu wakkul bil mantiq mooy tulle Yaaqub moo wax ne inni aqaaf an yaakula ziib moo tax sa làmmiñ bi day tudd lu baax lu bon boo ko tudd làmmiñ dana am de waaw danaa la rey yow loolu kenn du ko wax yàlla naa dee loolu yàlla naa faatu yàlla naa dee gi nga am na waa joo xam danaa yàlla naa tàkk ba jeex xam nga benn teex naka boo feebaroon na feebar bu dee waa yàlla naa tàkk ba jeex ni ko nit di wax làmmiñ yàlla naa tàkk ba jeex loolu kenn du ko wax boo tàkku tamit dana mën laa dal yàlla naa dee kenn du ko wax al balaa mu wakkalul mantiq lépp lu di làmm yi tudd rek xamal ne dogal ba dogal na ko bu noppi ndax yàlla lu mu dogalul làmm di ko mën a tudd moo leen ne fexe di wax lu baax ne fexe wax lu baax de waaw xoolal nag gaa yi wax nañ ba Yaquba jox leen Yuusuf alayhi salaam mu jox leen ko ay falamaa zahaboo yàlla leen falamaa zahaboo ba nga xamee dem nañ bii ak Yuusuf ndeysaan bañ demee ba suri baay ji xam ne génn kër gisu leen rek ñu soppi seen xar-xaram naan ko yow yaa gént naa inni raaytu ahada hadara kawkaban wa samtu wal qamar raaytu li sajidin xam nga gaa yi di xaari na ñoom xam ne génn bi kon ñu lay sujjóot yow dana leer tey ndax ñu ñëw lay sujjóot téere ñu ne ndeysaan gaa yi soppi leen kan complètement commencé mbéj ñii di ko wax kum yaakaar rek nga ba wax kum lii rek nga dóor suri ma waaw am na ci benn waaye ci ñoom ñoo raw bil daf ko xew Yuusuf ñu ne téere yaa nga war a bayaan ne ndax xen Yuusuf ba ci kaw rek dóor ko suuf toog ci kaw xocc da koy rey yow daa mu ñëw ba bokk mu ne bàyyi ma rey ko waaye moo rey de Yuusuf ne yéen li ngeen waxoon sama bàyyi gaa yi ne ko waaye mais li nga li nga waxoon bàyyi falamaa zahaba bii xoolal bu añ moo ñu dogu ñoom ñëpp añ yajxalu ñu def yontaal Yuusuf xayabaal jubbi ci lëndëm mi xóotu teen ba ñoom ñëpp dogu nañu léegi Yuusuf dañ koy sànni ci ab teen la ilaha illallah waaw xëy na gaa yi nag jël Yuusuf alayhi salaam bañ àggee àll ba jël Yuusuf si mi yére ba nga xam ne moom la ko bàyyam sololoon ba tabaarakallaahu yeew ko daal di jël boobu comme nay def goj takk ko teen bi ko dugal nag teen la woon boo xam ne kaw gi dafa xaw a ndaw nii waaye biir gi dafa yaatu xóot ñu téye buum di ko téye ba mu waaj àggara ñu bàyyi buum bi Yuusuf na pëtax si biir teen bi alxuraan waa ci biir teen lañ ko dugal ba mu dugal si biir teen fekk xeex teen bi am na daj boo xam teen boo xam ne kenn wattu fa am na daj bu nekk fa la daj boobu ci la taxaw am na fa ñetti fan yonent Yàlla Yuusuf am na ko foofu nag Jibril ñëw na jox ko benn ñaan boo xam ne ñaan bu am solo la yonent Yàlla Yuusuf ba mu ko ñaanee daal ñetti fan la ci teg yàlla génne ko dana wax nu mu fa génnee dégg nga foofu ne yàlla dafa wax yu Yuusuf am ñu ne wax yu nubuwa la risaala la am ñu ne dee def wax yu xamal la na ko lii ñu def la ko lii ñu def la jëlee jóge teen bëgg na ñëw nga netti leen histoire te fekk ñu fàtte ko ñoom moo tax yàlla awxay naa ñu wax ñun yàlla ilayhi jëm ci Yuusuf alayhi salaam na ko la tunabbi anum da nga leen solo bi amrim seen mbir mi haada bii mooy li ñu def mu fekk mbiroom ñoom laa yashuruna duñ ko yëg dañ koy fàtt bés dana ñëw nga netti leen histoire bi fekk ñoom sax fàtt nañ lu moo tax na Yaaqub yàlla dattoo ko ñu teqal ko ak Yuusuf ay borom xoxo wax nañ ci ay wax yoo xam daal mu ngi noonu benn bés daal dafa mat a ray gàttam doom ja nekk ci pegg ba mu ray ko ci kanam moom loolu ñu ne moo tax yàlla nattu ko am ay wax yu bëri daal waaye daal mu ngi noonu xëy na sax loolu yonente ba foofu mu def ko waaye nag jàngal la ci ñun rek ñun ñu bañ a def yooyu rek dégg nga lam tegaat bañ ko defee loolu pare wa jaaw abaaw Isaa bañ defee loolu pare nag xam nga ñoom dañ waroon ñu avant ngoon waaye dañ bàyyi ba guddi ba marax dugg xam nga guddi moo gën a neex layee waaw bëccëg nag moo gën a neex wax soxla xam naa waaye guddi moom moo neex layee xam nga lay nit ki moom tabaaraka bu nekk leneen la mën nga toog di lay du mu nekk yaa waay yéen si leneen mu leneen të si nga dàq mën a wax waaye si nga dàq mën a wax bu leere dañ bàyyi ba mu leen dem nag ñu soog a ñëw pour mën a lay bu baax yàlla wa jaaw dikkal nañ abaahum seen baay isaan ci waxtu ngoon yëpp kuuna xaala kaw ni ñuy jooylu nag jooyuñ de dañuy jooy ndax lu ñu def ñoo ko tax ñu jooy kon yëpp kuuna seloon mu tabaakir ñuy jooylu
ayul dégg ba Yaqub dégg suñu yuuxi ne wala la kaa seen gàtt yi dafa am lu ko yëpp gaa yi ne ko lu ñu dal ke moo nga raw loolu mu ne ana Yuusuf xaalo gaa yi ne ko yaa abaan ay suñu baay inaa naka ñun saxaam naa dem nañ nastabiqu di rawlante di jiitu di daw di course di sonoonu wa tarak naa ñu bàyyi Yuusuf xinda mataa'inaa suñu bagage moo suñu yëree moom fa lañ ko tegoon ndax mu nekk xale foofu waaw fa akluhu daal di ko lekk gisoo azim Yuusuf moom moo ne wula mun dule moo ne inni axaafu an yaakulu gaa yi xam ñoon loolu moo ne gaa yi jël ko lay gaa yi fa akluhu daal di ko lekk azim bu tiliga de tey sama ma ante déet yow bàyyi bu mu ni nga aji dëggal naa ñeel ñu wala ku naa doon nekk nañ saadiqiin wa dëgg yow sax xam nañu ñu wax dooñu dëggal ndax benn mooy dañuy xas tumal ci Yuusuf ba noppi gëmuñu benn bi mooy fa nga toll ci Yuusuf wax la du tax nga gëm ko ñun xam nañ ne sax dooñu gëm dégg nga waaye nag ba ñuy ñëw ne dañ jël yére Yuusuf rey benn gàtt seen gàtt yi taqal ko deret ñu andi ko bàyyi moom la yàlla wa jaaw ñu dikki ala qamiisihi si mbubum Yuusuf ba bi dammin ci deret kasibin bay borom fen deret joo xam ne ñoom ñoo cëree du deretu nit deret gàtt la ba ñëwee ne ko xoolal muy nii ci li baa ngi lekk ko yeneen baa ngi taq deret xaala ndeysaan Yaaqub ne kii kay Yuusuf a tëlale ko ballu fi nekk sawala rafetal na lakum ñeelal anfusukum seen bakkan amran mbir boo xam ne moom ngeen def rek waaye man daa sama mbir fa sabr muy muuñ jamilun bu rafet na innama ashku bashi wa a'udhu ila Allah Yaaqub alayhi salaam moom xam ne tilli tabaarakallaahu lekkul Yuusuf mun na yéen kay seen bakkan moo leen taaral la ngeen bëggoon def ngeen def ko mooy sànq Yuusuf waaye man sama mbir daal moom damay muñ rek muñ lay def bal sawul anfusukum kon lu gaa yi fa akul zibu Yaaqub wëddi na ko man damay muñ fa sabrun jamil sel waay dégg nga waaw fa sabrun jamil lay def man daal damay muñ xam naa da yéen daal Yaaqub ne waa man di yéemu naa tilli est-ce que am na xarale lekk nit ba mu jeex takk ba mu rey ko takkal yére bi ne te yére bi dara xotteeku wut ci xam nga ñoom dañ xaw a defoo ci ne yére Yuusuf dara xotteeku wut ci foofu la ñu yoro Yaaqub ne yéen tilli lekk ko bal sawalat lakum anfusukum amran waaye fa sabrun jamil nag kon nañ di muñ waaye muñ nag mooy tulul nag muñ li ñu def mooy bu yàlla tege nattu nga muñ waaye bul wax yàlla naan mu teg la musiba de dafa am benn waaye bu yonti mos a dégg sallallahu alayhi wasallam waa ji di ñaan naan yàlla tabaarakallaahu nang ma warsagal muñ yonti ne ko bul waxatul waaye waxal yàlla na warsagal jàmm muñ lu mit li ngay def nit dañ lay ñaan ay nit ko war du ñaan xay moo am nit yàlla bu ñuy wax sam nuun lenn ci ay munaajaatam dafa wax ne wa laysa lii fi siwaaka azun fa kayfa ma shi'ta faqtabirni wax yàlla na ko man lu dul yow awma ci benn xemamteef soo ko wéedee rek nattuma ñu ne yàlla téye saw kaayam mënta saw benn këtëre la ko def benn këtëre mënta toog mënta taxaw mu xam ne lu wax mu ëpp yàlla kenn ko ñaan musiba yàlla lu wéet xeet garaaw nga ñaan musiba moom daal lu mu def mooy dafa gis ay booy ndaw mu neexal leen fay leen xaay ne leen toppaleen ma ngeen wër a man ci mbeddu Bagdaad yi lu ngeen wax mooy da ngeen naan góor gi yaa mën a fen wax leen loolu rek góor gi yaa mën a fen adduhoo li hammikum kazaab wax leen loolu rek ngo yi di ko yóbboo góor gi yaa mën a fen rek mu saw boppam ci biir gune yi waaw kon nga yëg ne yàlla bul di jéem a teengalanteeg moom da ñaan jàmm yàlla yàlla defal jàmm yu Yaaqub ne wallaahu bu yàlla mustahaanu mooy ku ñu sàkku ndimbal ala ma tasifuun te na ngeen di melal da ngeen wax noonu daa yàlla rek lañ ciy taal de bay sànni Yuusuf foofu na gannaaw ñetti fan am ñoo xam dañu dox bàyyee ko Madiyan jëm Misra wàcce ci peggi teen bi bañ wàccee foofu nag am ku yónni pour mu ut leen ndox bañ waaj ñëwee fekk boobu Yuusuf alayhi salaam yoolu la yàlla wax na wajjaat dikk na sayaaratun mbooloo mooy way tukki yaa ngi dégg fa arsaloo ñu yebal ca teen ba waaridum aji roota leen ndox kooku la leen tudda Maalik ibnu Duhni al-Xuzaa'i fa adala mu yor dal waxoo baagam nga mu yor baagam ba ci biir teen ba ba mu ca yoree ñu wax Yuusuf na ko jàppal ci buum bi Yuusuf jàpp si ñu xacc mu génn
xaala waa ji wax ne yaa busraa yow on moom mbégte haada kii de xulaamun ab jaam la for naa gune gaa yi for naa gune am ñu ne busraa ye nit la xaala mu ne yaa busraa e yow busraa kaay jàppal ma xacc ki haada xulaamun kii ab gune la laa ilaaha illallaah am ñu wax loolu dégg nga lam teg yàlla ne wa asaru fekk foofu ne mbokk Yuusufa suruñu foofu sax ñoom ñu ngi yopp foofu ma gisee gaa yi génne rek ñu ñëw ne kii suñu jaam la moo yàlla wa asaruhu ñu nëbbu Yuusuf wanuñ ne ñoom xam nañ Yuusufa bidaatan mbir moom yi def ko muy marchandise ñu jaay Yuusufa waaye wa yàlla wallaahu yàlla alim ay xam ne bi maa yaxmal luñu jëf am ñoo déedéet ñoom ñooy nga xam ñoo génne Yuusuf sa teen ba wa asaruhu ñoo nëbbu Yuusuf wanuñ gaa yi ne for nañ ni ci teen bi bidaatan ala kaw ñu def Yuusuf marchandise ñu jaay ko wallahu alim bi maa yaxmaloon wa sarahu la dégg saraw ne bokk ci addaad yi saraw xam nga lay firi jënd waaye fii jaay lay firi wa saraw ñu jaay Yuusufa bi sama njëkk baxsin bala baxisin